suñu sëriñ suñu soppe di zakirul xadara muy Cheikh Ibrahim Ndaw ñu ngi koy nuyu waaye di nuyu suñu xalifa al imam Cheikh Mouhamad Habib Mbaw moo toog ni ci wetam di suñu mag nga xam ne mooy imaamu Ciwala nekk foofu di yar taalibe yi ren mu ànd ak daayira Fidyaanu Sitkin bu Ciwala ñëw gàmmo si ci ñaari oto mooy ñi ngeen di gis ñu sol tiset yu ñuul yi te def na taalibaay bi di nuyu suñu xarit suñu soppe suñu doomu ndey muy almuqaddamul baraka Cheikh Tidiane Diassé mi ngeen xam nga xam ne kenn réeréewu ko ànd ak daayira Kansul Arifina sama soppe sama xarit Cheikh Tamsir Touré xam ne moom daf ma sopp te yàlla tax ma sopp ko te yàlla tax loolu yàllaa ko dogal moom it li nga wax ci Mbay Juuf ne buy zikkar dañu foog ne Cheikh Ibrahim Ndaw la Cheikh Tamsir Touré nekk nañ tey bañ a seen ñu dégg sikkaram ma ne gaaw leen kat Cheikh Ibrahim Ndaw ñëw na ca tànt ba bañ àggee fekk ko muy moom ma ne laa xarwa nit ki daal soo ko bëggee niru lu ko da ngay dem ba niru ko far nekk sax di moom loolu kon soo ko seetee ci taalibeem yëpp xataa Cheikh Ibrahim Dieng ma ne nga xam ne taalibe Cheikh Ibrahim Ndaw la nekk fee ci Gàmbi di sikkar suñu daayira bi mu ngi roy jéego yu sëñ bi nga ñaanal ko yàlla àggale ko foofu maa ngi nuyu daayira ahlu birri wa taqwa yëpp ci njiital président Mohamed Camara nga xam ne ñoom tam teew nañ ànd ak jigéen ñi والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين